ñaari mbeur yaagi ci digg geew ko arbitre baangi leen xol neen nañ wala neenañu ndaysan gis nga leen nonu Tyson taw ngi non taxaw Thiatou Yoff ngi non taxaw ndaysan Thiatou Yoff mi muju fi digeentem ak bil desert la won mu daal kay door mu daanu Tyson 2 bami muju fi digeentem ak ki nga xamanteni ni moy franc la won Tyson 2 22 combat la beure 19 victoires 3 défaites Thiatou Yoff la japp dans le combat la Ndaysan Tyson 2 Thiatou Yoff paré na ma ngay SFW Ndaysan Tyson 2 ak Thiatou Yoff arbitre baangi leen wax lamb ji bañ ak lamb ji nangu Ndaysan gis nga ko nonu Ndaysan arbitre baangi laaj ay sisa mbax paré nañu Thiatou Yoff baax paré nga Bilisa baax paré nga arbitre na combat bi Ndaysan digënde ci Tyson 2 ak Thiatou Yoff dimanche 19 mars 2023 fii ci arène nationale 19h46 moo daal di jot Tyson 2 lañ jàkkaar Tyson 2 moo ñu war ginnaaw ngeen moo ngeen mu lu bëlëwi Thiatou Yoff lañ jàkkaaroo kabarna Ndaysan ñu ngi noonu ñoom ñaar Tyson 2 ak Thiatou Yoff Ndaysan kii nag ma nga waree Yoff ànd ak waa yu tudd Yoff yëpp ngor wakaam Yoff kenn deful waaye ki nga xamanteni nii mooy Tyson 2 lay jàmmaar lool boo demee ndaayaan dem pëppangin dem pikin ñetti mbaar kenn dari toyootul nee naa leen loo si mënti am daal ñaari doomi doomi gox lañ ñaari ñi nga xamanteni nii ñaari doomi aan ak cosaan lañ ndax fañ dëkk fañ bàyyeekoo aan ak cosaan culture fa fekk baax Ndaysan Tyson 2 ak ki nga xamanteni nii mooy Thiatou Yoff Ndaysan Tyson 2 teg pied gauche di ko jéem observer tay Thiatou Yoff teg pied droite di ko observer ñoom ñaar a ngi noonu Ndaysan mbokk yi maa ngi nuyu Omar Pall Ndaysan sama xarit bi maa ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal yow sa wàcc waay nee naa la ki nga xamanteni nii moo jege askan wi soxla askan wi rek ka fi bàyyi Ndaysan képp ku am soxla ñëw ci moom sunu borom dogal mu saafara ko Seydina Omar Pall maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax moo xewaayam ju baax jooju di Ibaasa Ndaysan démb la woon jàng ya waaye xam rek ni mu demee làmb ñu tënk moo tax mënuñu saa dem waaye xel mi xol bi lépp a ngi woon foofu Ndaysan Babacar Dombat ci son la bokk Ndaysan Babacar damaa gis ñëpp taxaw di reporter ma ñëw ni dama ciy kéy Ndaysan Tyson 2 li muy def nii loolu la war a def dafa war a téye boppam tey amul lenn lu muy pett ci làmb ji daa maye chance dafa war a ñëw téye boppam ba Thiatou Yoff moom moo war a ñëw confirmer bu Thiatou Yoff juumee mu daan ko li muy def nii looloy làmbam mais Thiatou Yoff tamit tey dafa war a confirmer quoi tax tey bés bi koy boole ci làmb ci moom moom la quoi tey Ndaysan on lo fu moon ami moo frère dégg nga li nga xam loolu la wax analyse bu pertinente boobu Tyson 2 daa war a téye boppam ndax ki nga xamanteni nii mooy Thiatou Yoff amul lenn loo xam ne mu ngi koy perte ci làmb moom Thiatou Yoff amul moom Tyson 2 kon Thiatou Yoff moo war a ñëw ut si kon da koy bàyyi ak bis bi Ndaysan gis nga leen noonu ñoom ñaar fausse garde ak garde normal la waaw parce que Thiatou Yoff jox na cër Tyson 2 jox na cër bi Tyson 2 jox Thiatou Yoff cër dafa jox cër Tyson 2 fi mu toll nii mais Tyson 2 fii rek la ko war a jàpp ndax Tyson 2 bu daanee Thiatou Yoff du bett kenn ndax Tyson 2 daan na ku ne ci làmb waaw def na lu ne ci làmb daan Thiatou Yoff tamit mën na ko gën a delloo si ci làmb mais importance bi ci Thiatou Yoff la ëpp quoi moom bu daanee waaw bu daanee kenn mënatu koo bañ ci làmb Ndaysan on na ngi noonu Ndaysan Thiatou Yoff Tyson 2 ñu ngi noonu ba léegi ñoom ñaar Tyson 2 Thiatou Yoff
gis nga len nonu Tyson de Thiatou Yoff Tyson arbi atene combat bi avertissement Tyson de avertissement Thiatou Yoff ku na am nga ben avertissement arbi sur le combat ba Tyson de Thiatou Yoff man koy kabar mom Tyson 2 Thiatou Yoff delo wat koko Tyson 2 lay defandre Tyson 2 lay defandre bu combat bi jexé ci 5 minutes wala 10 minutes Tyson 2 mo meuna attaquer boy bi riposter mais boy fim tolni jeulagul ben initiative pour attaquer Tyson 2 ndax cœur bi dafa beuri quoi xeyna nak buñu mitanwé dem ba ñëwaat meuna am coach mi conseiller ko lo xamni ni pour mu ñëw la mais Thiatou Yoff li muy beure ni mom waru ko wona beure dafa warona ñew parce que mom lañ may chance mom wara ñew prouver mais Tyson 2 tamit li muy beure ni lool la wara beure parce que ci experience la wara gëna mëna daané Thiatou Yoff quoi ndax Thiatou Yoff mbir mu soti la xex bañ beuri na beure ba beuri na té néwul doolé kon Tyson 2 mom mi ngi ci bitam mais Thiatou Yoff mom mo defagul limu wara def bu leen faté ni nak lamb la quoi ba lamb mom lu nek mën na am Tyson lamb la Tyson Tyson 2 Tyson 2 Thiatou Yoff ba legi ñu ngi non di balancer ay baram Tyson Thiatou ngay déplacer wu Tyson 2 Thiatou Yoff Tyson 2 Thiatou Yoff Thiatou Yoff mëppay demul Tyson Thiatou Yoff même na waye demul Tyson waye Thiatou Yoff tax waye bi jekki na atas dan nako Tyson 2 dan na Thiatou Yoff Tyson 2 dan na Thiatou Yoff Tyson 2 dan na Thiatou Yoff Tyson 2 dan na ñaari mbeur yaak ci digg kew ko arbitre baang leen xol neen nañ wala neenañu Tyson gis nga len nonu Tyson 2 ngi non taxaw Thiatou Yoff ngi non taxaw Tyson Thiatou Yoff mi muju fi digënté mak bil désert la won mu dal kay door mu daanu Tyson 2 ba mi muju fi digënté mak ki nga xamanteni ni moy fran la won Tyson 2 22 combat la bëré 19 victoires 3 défaites Thiatou Yoff la japp dans le combat Tyson Tyson 2 Thiatou Yoff paré na ma ngay SFE wu Tyson Tyson 2 ak Thiatou Yoff arbitre baag leen wax lamb ji bañ ak lamb ji nangu Tyson gis nga ko nonu Tyson arbitre baagi laaj ay sisam ba xam paré nañu Thiatou Yoff ba xam paré nga Bilisa ba xam paré nga arbitre na combat bi Tyson digënté Tyson 2 ak Thiatou Yoff dimanche 19 mars 2023 fi ci arena nationale 19h46 mo daal di jot Tyson 2 lañ jakkar Tyson 2 mo ñu war ginaaw ngeen mo ngeen mu lu bëlo wi Thiatou Yoff lañ jakkarol kabarna Tyson ñi ngi non ñom ñaar Tyson 2 ak Thiatou Yoff Tyson ki nak ma nga waré Yoff and ak way yu tuddu Yoff yëpp ngor wa kam Yoff kën deful wa ki xamanteni ni moy Tyson 2 lay jamar lol bo demé ndayan te popangin te pikin ñetti mar ken dari to yotul neena len lo ci meunti am dal ñaari domi domi gox lañ ñaari ñi nga xamanteni ni ñaari domi arak ciosan lañ ndax fañ dekk fañ baye ko arak ciosan cultivation fekk baax Tyson Tyson 2 ak ki nga xamanteni ni moy Thiatou Yoff Tyson Tyson 2 tek pied gauche diko jema observer Thiatou Yoff tek pied droite
diko observé ñom ñaara ngi nonu ndaysan mbok yi ma nga nuyu Omar Pall ndaysan sama xarit bi ma nga lay nuyu bu baax dila jaay jëfël jox sa wacc way neena la ki nga xamanteni ni mo jégué askan wi soxla askan wi rek ka fi bayyi ndaysan kep ku am solo ñew ci mom suñu borom dogal mu safara ko sayidina Omar Pall ma nga lay nuyu bu baaxa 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 ba mok xawaam ju baax joju di ibasa ndaysan demul won jang ya waye xam rek num deme lambañu teunk motax mënuñu sa dem waye xel mi xol bi lepp nga won fofu ndaysan Babacar Dombat ci son la bok ndaysan Babacar dama gis ñepp taxaw di reporter ma ñew ni dama ci ké ndaysan Tyson 2 li muy def ni lool la wara def dafa wara tey bopam tay amul lenn lu muy pert ci lamb yi da maye sens dafa wara ñew tey bopam ba Thiatou Yoff mom mo wara ñew confirmer bu Thiatou Yoff juume mu daan ko limuy def ni loloy lamba mais Thiatou Yoff tamit tay dafa wara confirmer quoi tax tay bes bi koy bolé ci lamb ci mom mom la quoi tay tay san on lo fu mon ami mon frère de nga li nga xam lolo wax analyse bu pertinente bobu Tyson 2 da wara teye bopam ndax ki nga xamanteni ni moy Thiatou Yoff amul len lo xamni mu ngi koy perte ci lamb mom Thiatou Yoff amul mom Tyson 2 kon Thiatou Yoff mo wara ñew outil kon da koy baye ak bes bi ndaysan gis nga len nonu ñom ñaar fos gadra gadu normal la waw parce que Thiatou Yoff jox na cieur Tyson 2 jox na cieur bi Tyson 2 jox Thiatou Yoff cieur dafa jox cieur Tyson 2 fim toll ni mais Tyson 2 fi rek la ko wara japp ndax Tyson 2 bu dané Thiatou Yoff du bet kenn ndax Tyson 2 dan na ku nekk lamb waw def na lu nekk lamb dan Thiatou Yoff tamit mën nako gëna délo ci ci lamb mais importance bi ki Thiatou Yoff la ëpp quoi mom bu dané waaw bu daane ken mënatu ko bañ ci lamb ndaysan on nak ngi nonu ndaysan Thiatou Yoff Tyson 2 ñi ngi nonu ba légui ñom ñaar Tyson 2 Thiatou Yoff gis nga len nonu Tyson 2 Thiatou Yoff Ndaysan arbi atene combat bi avertissement Tyson 2 avertissement Thiatou Yoff kuna am nga ben avertissement arbi sifira na combat ba Tyson 2 Thiatou Yoff mang koy kabar mom Tyson 2 Thiatou Yoff delo wat koko combat bi jexé ci 5 minutes wala 10 minutes Tyson 2 mo meuna attaquer boy bi riposte mais boy fim tol ni jeulagul ben initiative pour attaquer Tyson 2 ndax cieur bi dafa beuri quoi xeyna nak buñu mitanwé dem ba ñëwaat meuna am cœur semi conseiller ko lo xamni ni pour mu ñëw la mais Thiatou Yoff limuy beuré ni mom waru ko wona beuré dafa warona ñëw dafa warona ñëw parce que mom lañ may chance mo wara ñëw prouver mais Tyson 2 tamit limuy beuré ni loolu la wara beuré parce que ci expérience la wara gëna mëna daané Thiatou Yoff quoi ndax Thiatou Yoff mbir mu soti la xex bañ bari na béré ba bari na té néwul doolé kon Tyson 2 mom mi ngi ci bitam mais Thiatou Yoff mom mo defagul limu wara def bu len faté ni nak lamb la quoi ba lamb mom lu nekk mëna am ndaysan lamb la ndaysan Tyson 2 Tyson 2 Thiatou Yoff ba legi ñu ngi non di balancer baram ndaysan Thiatou ngay déplacer wu Tyson 2 Thiatou Yoff Tyson 2 Thiatou Yoff Thiatou Yoff mepp way demul ndaysan Thiatou Yoff même na way demul ndaysan way Thiatou Yoff tax way bi jekki na atas dan nako Tyson 2 dan na Thiatou Yoff Tyson 2 dans le Thiatou Yoff. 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 Ndaysan, ça c'est beau. Image de Fadna. Lira Fadna. Lira Fadna. Tyson 2 dans le go. Ndaysan gis nga lolou oh
bama ñëwé ci Mikaay Tyson 2 li la ko wax dama ñëw ci Mikaay Tyson 2 niko téel sa bop niko téel sa bop bu juuné na daan ko bay bay Tyson baña xam Thiatou Yoff Tyson 2 daan na Thiatou Yoff Tyson 2 dans le Thiatou Yoff. Ndaysan, ça c'est beau. Image de Fadna. Les Rafadna. Les Rafadna. Tyson 2 dans le go. Ndaysan. Ndaysan. Qu'est-ce que l'on? Bama ñëwé ci Mikaay Tyson 2 li la ko wax Ndaysan dama ñëw ci Mikaay Tyson 2 niko téel sa bop niko téel sa bop bu juuné na daan ko bay bay Ndaysan baña xam